yàlla nga dund téeméer bisimilah bisimilah. jërëjëf Cheikh Mahamadou Bachir. Mahamadou Bachir. basharaka Allahu. laa zilta mahmudan wa mubashiran. waaw foofu nag léegi gars yi ñu baal ma jotaayu daara la rek moom moom waxtaanu daara bi. walaay doyaluñ sax. ma ne ko doyaluñ de. Mahamadou Bachir jërëjëf. basharaka Allah. laa zilta mahmudan wa mubashiran. Mahamadou Bachir. li nga waxtaan ci hasbunallah. laa zilta mahmudan wa mubashiran. waxtaan ci sax Mamadou Dramé moom waxtaan bi sax loolu yëpp wala baax na yàlla yàlla fay ci ba li ngay waxtaan ci hasbunallahu yéeme allahu hasbi li diini hasbi allahu lima ilayhi istimaami hasbi wa indama nusiba al-mizan ma'dilatan narju nabiyal huda qul hasbi jërëjëf Mamadou Bachir kon daal di xam ne mooy lu wér moo tax fay an mooy lu ci xam-xam nga àndama dina wér wa alam bi anna tafawutul wara day am lu wa diini wa tuufa xam na mooy lu wér waaye mooy lu wóor daal di moo xaw a xam-xam waaye ñu ko ñu wax la xam-xam ak xam-xam la ñëppuloo. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إن أريد إلى الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت إليه أنيب يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتنا بظهر آمين وبعد قال تعالى سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki ñu fi dajale muy suñ mbokk Serigne Mohamed Cissé aay bu mu wax rek laa jublu ci wax ji ndax lépp lu fi doon wax man na te Oustaz Mahmoud bu ñëwee dana ko tëj waaye li may wax rek mooy li yàlla waxoon ni yéen ñi gëm yàlla xuuyu leen yàlla ak yonent buñ leen xooyee jëm ci leen di dundal yaakaar naa aay bi dëkk ni si ñëw képp koo xam ne kii yow nga fii rek jariñu nga te lépp luñ fi wax rek luñ mën a teg loxo la ndax bu fekkee ne dañ fay ñëwoon pour seet njàng mi ne mudaahara pour feeñal xale yi liñ jàng rafet na maxaariju huruuf bi rafet na wala ma ne tëj bi rafet na lépp dugg ca biir njàng mi wét ne mokk na bu fekkoon ne dañ fi ñëwoon pour jariñu am nañ yool ndax bañ fi suba toog ba léegi yaa ngi dégg waxi yàlla dégg wax yonent bi dégg waxi borom xam-xam yi te borom xam-xam yi nee na xam-xam kan ñett képp la ñaar képp la maanaam qaala allahu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na yonent bi nee na te lépp luñ fi wax loolu la suba ba léegi lan moo ci yokk mooy fadlun aw fudul ngëneel loo xam ne yàlla jox na ko ab jaamam comme lu mel ni lim jox suñ mbokk suñ Bachir Cissé bi doon waxtaan léegi ngëneel loo xam ne yàlla jox na ko ndax ku ne xam na lim wax mi ko ci alxuraan teg ko ci sunna teg ko ci waxi mag ñi waaye kenn ku nekk xam na ne cër bi ko yàlla may suub na wax ji ku déglu xam nga ne cër bi ko yàlla may suub na wax ji waxu fi lenn lu may yàlla waxu fi lenn lu may yonent waxu fi lu may lenn lu mag ñi wax waaye ku nekk xam ne ni mu ko waxee ak ni mu di ko ci xol yi ñëpp mënuñ ko kon cër farlu ngëneelu yàlla bi yàlla du ci moom feeñee ci wax ji suñ mbokk Mouhamed Cissé nag lañ koy ñaan yàlla lafal ko cat yàlla may ko fa lugudu ànd wér gu yaram yàlla defal ko njabootam defal ko ay àndandooram lépp luñ mën a wax ci moom rek ku taxaw wax ci moom benn baat bi rek ñëpp loolu la ñuy wax ci moom ku bëgg lu baax la ku bëgg ñu baax ji la kuy def lu baax la kuy dimbali jaami yàlla yi la ku ne rek ku fekkat mën ngaa wax ne man maa ci raw liñ koy ñaanal mooy yàlla lafal ko cat yokk ko ndimbal yokk ko fan yokk ko man-man ndax kat bokk na si yi nga xam ne ñii su yàlla li yàlla teg ci seen loxo delloo nañ ko yàlla
wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi wa aatuuhu min maali llaahi llazii aataakum yàlla nee na alal moom moo ko moom xam-xam itam di waaye nee na nag joxe leen dimbali leen ci jaami yàlla yi xam-xam bi dimbali leen ci jaami yàlla yi waaye am bi dimbali leen ci jaami yàlla yi kon ñi fi suba ba léegi ñi fi xam joxe nañ xam-xam boo xam ne bu wér la bu am njariñ ñi fi am def nañ seen man-man ndax yàlla borom xam-xam yi nee nañ jihaad ci yoonu yàlla nga xam ne mooy taxawal diine kenn mënu koo def te alal bokku ca te nee nañ sax allaziina yujaahiduuna fi sabiilillaahi yi jihaad ci yoonu yàlla bu ko yàlla di wax bi amwaalihim lay njëkkee su ko andi bi anfusihim kon nag dëgg-dëgg mbaax rek moo fi taxaw yal na yàlla samp daara yi yal na yàlla dëgëral borom xam-xam yi yal na yàlla dëgëral borom am-am yi ndax mosuñoo tàqalikoo ñoom ñaar mosuñoo tàqalikoo ba ci buntu aljanna yàlla sax mënu leen a atte li mu leen mujj wax mooy jëkkalante ku njëkk a dugg mosuñoo tàqalikoo ànd boobu yàlla sax yàlla na yàgg Oustaz Mahmoud yal na yàlla dafa la cat yokk la maqaama ndaxte tabe nga te li gën a jafe ci tabe mooy tabe ci dara ci loolu nga def yal na yàlla defal la loolu ndax xam nañ ne liñ la sant man nga ko te boo ko dee dana mat ndax liñ njëkkoon lépp rafet na te boo ñëwee mu gën a rafet kon boo ñu joxee cër boo ñu ko joxee cër rek la yal na yàlla doolu cër boobu ñu ngi nuyu nag di sant suñ mbokk ni ko Oustaz Abdoulaye Ndiaye waxee di ko suñ doom jooju de suñ mbokk mo suñ doom jooju di ko sant di ko gërëm njàng mi rafet na kaddu yi rafet na waaye lii waxoon rek laay wax lii yëpp su ma ko amee sëñ Jim Ndiaye mëne la imam Jim Ndiaye moo boole ñii ñëpp moo boole lii yàlla na ko yàlla yàggal si kan yàlla fay ko yiw hada in uridu illa islam astata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa assalamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi jégal barakallah jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam kon Oustaz Mamadou Darame dafay jox doomam waaye di taalibeem di léppam di Oustaz waaw kon ñu jox ko rek bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar ñu ngi am mbégte bu baax yi am kontante lool xol fees na dell ci daje bi ci suuf ba léegi di dajeeb yàlla kese dajeeb alquran dajeeb ñoñ alquran alhamdulillahi rabbil alamin xanaa li may wax mooy li misli hada fali amalil aamiluun kenn ku ne war naa xool lu mel nii mu bàyyi ci xel xam ne mel na mbokk ci ñun moom la yàlla xir tàggat ci xolam mu ñëwoon ci dëkk bi te lii taxu ko woon jóg liggéey jaamu yàlla liggéey dunde jaamu yàlla moo doon nasiram ba muy bàyyi ko dëkku cosaanam ñëw dugg ci marché bi ndeke mu ngi bàyyi xel lii te mooy alquran ndax moom ci lañ ko nampatal moom la masa xam yàlla jox ko njaboot mu tasaare leen ci daara yi daara ju ne doomu Alaaji Modou Cissé dem na fa jàng ba tari alquran am na mbokk mu wax ne muy oustaz Njaay waxtu wu amee taalib xale buy dem daara dana dajale ay mbokkam ay xaritam def ñam yu am solo jàng kaamil ñaanal waxtu wu amee ku wàcc mbaa tari noonu waxtu wu bëggee moom alquran dafa jaxasoo ak moom daf ko teel a bëgg te njaboot ji xam nañ ko ci mujj ñoom ñëpp ñu fekk si ko ci moo tax mu am ay kaan am ay fóore am na ñoo xam ne ñu ngi jàngale arab ñeen di jàngale alquran fa tabarakallahu ba mu sos bis bu mel nii te am nañu ko jiitu woon kon kuy xool foo mën a royee xoolal ci ku mel nii nga def lu mel nii ñun ñu koy ñaanal bu baax yàlla fekk fanam yàlla defal ko garangi defal ko njaboot lii nga xam ne fa tabarakallahu dañ ci ànd ak ustaas bu mu boole ñu ci ñuy indi suñu xalaat di ko jox di ñëw di nemmeeku fa tabarakallahu résultat bi agsi fii dañ ciy sant yàlla bu baax waaye
la góor nga waxoon alaaji Mamba kii sëñ Abdou Aziz wax ne yoon boo ci amee rak mbaa nga am ca doom wala jarbaat bu la ca dig jamee yaa ko teg sa bopp. sunu doom a ngi nii Mouhamadou Lamine Dramé balaa maa nekk fii di guddal di xaabaabal di wàcc yoon ak tegeewaat dama koy jox rek mu sàqami sunu lañ ci incha allah wax ak mbooloo mi ñu ñaan te tëj jotaay bi incha allah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallam ala mawlana rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi borom kër gi nga xam ne moo woote ndaje mi suñu bàyyi sëñ Modou Cissé di ko ñaanal yàlla mu defal ko jàmm ak tawfiq. xam naa kàddu yu sëriñ bi moom ni mu ko mën a waxee ak ñun ni ñu ko mën a waxee xëy na du benn waaye des na ko jéem incha allahu ci ñun suñ kàddu yi fi ñu ko nar a tënk. sëriñ bi mu sosee daara ji suñ bàyyi Modou Cissé ci loxoom la ko teg moo suñ bàyyi Jim Njaay ñuy saytu ak a doxal ba mbir mi yegg si fii. bu ko defee maa ngi nuyu mag ñi yëpp tabarakallahu suñu waajur yëpp di ndokkeel itam suñu xarit Cheikh Mouhamadul Bachir dëgg-dëgg tey laa doog a dégg nag lii sa xarit bu baax ba waxoon suñu xarit boobule sëñ Ali Ba wax na ne xuduruka fi qalbi la amruka sayara xayaatiya min kulli aljawanibi axdara li annaka min ayati rabbika sayidi wa ayati rabbi man ra'aha tanawwara fa man gaaba anni xiina gaaba fa anta la taxiibu wa in kaana alxiyaabu takarrara. dëgg-dëgg loolu mu waxoon abiyaat yu rafet yooyu mu waxoon ci yow bi ma toogee di la déglu dëgg-dëgg loolu feeñ na ci yow yal na yàlla defal la jàmm ak tawfiq. bu ko defee comme ni ko sëñ bi waxee daara ji ci kaddu daara ji lay wax ci turu sëñ bi suñ Baye Modou Cissé mii comme ni ko mag ñëpp waxee moom alquran daf ko yàgg jaral yàgg ko ñor yàgg ko yitteel mu am njaboot ne xaaral ma yóbbu leen ci daara yi tasaare njabootam gi ci daara yi daara jum xam ci bi njabootam gu mag gi tollee ci cim njàng fexe na ba dugal leen fa dale ko cubbeel jaaree si ñëw ci suñ daara ji suñ daara si Mahmoud ji noonu ba fu baree bari njabootam mu dugal leen fa ngir rek ñu rafetal alquran mën ko ndekee booba li mu bëgg mooy dafa am lu muy laytaayal maanaam jotaay bii la bëggoon mu am maanaam fexe ba njaboot gi gimmi rek yëg ni alquran mooy li war a jiitu ci ñëpp gimmi rek fekk gis sa mag bu góor sa mag bu jigéen kenn gisoo ko ci kër gi ñëpp ñan ci dara nga yeewu ci loolu nag gimmi ci loolu xam ne yow kon da nga war a jàng loolu bokk na ci li ko dimbali résultat bii muy am mu koy am parce que boo juddoo ci kër koo laajte ñu ne ma nga daara ci yow sa problème kay lenn rek lay doon mooy kañ lay dem mais di nga dem moom di nga ko def mais kañ lay dem yow question boobu ngay am yow mais wér na la ne di nga dem sama bu góor new fi sama yu jigéen ñi newuñ fi ah yow itam xam nga ne bis dana ñëw ñu laajte la ñu ne dem na fekk loolu li mu bëggoon mooy lii la doon lay taayal bi nga xamee ne dem na ba njaboot gi tabaarakallahu lim ci bëgg comme ni ko soxna Fatima Cissé suñu xarit bi waxee ci suba ci discours am bu rafet boobule ak dal gi ndeysaan comme ni mu ko leeralee bi nga xamee ne dem na ba gis ne njaboot gi tabaarakallahu gimmi nañ ci daara yi léegi nag mu ne léegi jàng gi nag jaratu ko maanaam dem jàngi alquran ci biti léegi ku juddu war nga xam nga ne da nga war a jàng loolu moom fexe naa ba ñëpp nangu ko léegi nag mu ne leen ne kon léegi comme que xam ngeen ne da ngeen war a jàng léegi fu ngeen jàngee baax na léegi kon nañ fexe sos daara nag toog ci kër gi di fi jàng loolu moo indi sabab bi parce que xam na ne bu sosee daara dana dox ndax yow xale bi juddu laajte sa mag ñu ne la dem na jàngi jékki-jékki nga ñëw ñu ne la mokkal na nga laajte sa beneen mag bu jigéen ñu ne la mokkal na noonu
nga jekki-jekki ne man kañ lay dem ñu la déere yow dematoo yow moom wàcceel nañ la coono dem léegi nag coono toog ci biir gi moo la dese waaye nag di ko jàng mu daal di ne dajale mag ñi xool ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a sës ci moom ci mbirum diine muy Baye Jim Ndiaye ak Oustaz Mahmoud nga xam ne ci tool boobu ci la ñuy xëy parce que looy liggéey fexeel ba jox ko ñu ko xam dina la sa résultat ci lay gaaw mu daal di woo leen jël ne leen man nag dama bëgg nag xale yi dootuñ génnati kër gi nag di jàngi dama bëgg ñuy des fii ci kër gi alquran ji laa bëgg muy jolli ndax rasulullah nee na majtamaa qawmun fi baytin min buyuti llahi yatluuna kitab allahi wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhim alsakina wa ghashiyatuhum alrahma wa hafathum almalaika wa dhakarahum allahu fi man inda aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam nee na ay nit ndaje mukk ci benn kër wala ci benn néeg ci néegu yàlla yi di fa jàng alquran di ko jàngalante lu dul ne li jafe nit ñi yàlla defal na leen ko mooy sakina sakina yaa ngi koy xamee ci sëñ daara mën naa xëy du yor dara te du ko teree julli du ko teree bu fekkee day woor du ko teree woor bu fekkee day zikar du ko teree zikar bu fekkee daa war a sañse sax day xëy sañse toog ci kër gi yorul dara nag fi ne waaye xelam dal na dal bu toll ni jàpp na ne waa kër gi dinañ tudd loolu mooy sakina loolu mooy sakina nee na kër bu ñuy jàng alquran yàlla dana fa def loolu yërmande dana fa am malaayka yi danañ fa am malaayka yi dana leen wóor ci kon gi nag ci wet gu nag te yàlla fa mu toog dana wax ne samay jaam ña ngi may tudd ci kër sàngam loolu la Baye Modou Cissé di xenc moo tax mu ne xaaral sama kër gi nag faaw loolu am fi mu daal di woo nag sëriñ si ñoom itam ñu ñëw mu jël lépp teg ko seen loxo lépp ne leen man daal li ma bëgg mooy na dox weer wu ñu sos daara ji jàngalekat yi bu fi mos a nekk waa kër gi yow moom yow jàngalekat ba jàmbatoo leen dalee ko ci borom kër gi ak ci soxna yi ak ci doom yi ba ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër gi nekk fi sëñ bi juru leen Baye Modou Cissé juru leen waaye ci kër gi lañ ne ab sëñ daara benn sëñ daara mosu fee nekk di leen jàmbat musta am danañ la teral ba nga yaakaar ne dañ laa ragal loolu yëpp sëñ parce que góor gi lañ gis muy def loolu dalee ko ci kif gi fi njëkk ba ci oustaz bii nga xam ne sëñ Ndiaye mii nga xam ne moo fi nekk daanaka fi nekk ni def na fi juróom-ñeenti at jàpp fukk nekk fi nekkin wu rafet weer wu jot wala ay ñetti weer yu jot sëñ Mahmoud dana fi ñëw ñu tegal ko kaye bi li xale yi jàng mu saytu ko ànd ak Papa Jim Ndiaye mu saytu njàng bi xale bu nekk lam ca xalaat mu wax ko jàngalekat man mii yaakaar naa maa fi mujj yaakaar naa bi ma fi mujjee ñëw ak bi xale yi di tari nii defe naa kenn ñëwaatu fi di saytu maa fi mujjee ñëw saytu dongo yi xool leen parce que bu ñëwee sëñ bi kaye bi mu yor bi nga mujjee ñëw da nga bind xale bi fi nga ko fekk moo tax ñaari xale yi ma xàmmee leen sëñ Cissé male sëñ Babacar ak kii moom laa xàmmee wu parce que bi ma mujjee ñëw fekk mu ko dégg nga bu ko defee xale bu nekk da nga wax ne man fii la toll diggante bi ñu fiy mujjee ñëw ak bi ñu fiy ñëw jàng na fi nangami xisib dégg nga bu fekkee kuy ijji la fii lañ ko fekk fii lañ ko bàyyi woon fii lañ ko fekk loolu yëpp sëñ Mahmoud da koy bind ci kayit bi nga xam ne man su ma ñëwee man mi fi mujjee ñëw dama ñëw rek xool li mu bindoon ma xam xale bu nekk fan la ko bàyyi woon ma ne léegi nag oustaz bi xale bu nekk fan la toll mu wan ma leen ma déglu leen loolu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne Baye Modou Cissé da koo def ngir lan doomam yi ak doomam yi ak itam doomi jàmbur yi nga xam ne dañoo ñëw ci kër gi ñu jox ngir jàng si doom kenn du ko foye bala nga xam ne doom kenn waru ko foye nga gis kuy foye sa doomi jàmbur ku koy foye amagoo doom wala boo amee doom itam xamagoo njëriñu doom loolu nag lay bañ moo tax du foye kenn ku fi ne dana la jox sa cër ñi la war a jàngal danañ la jàngal ci anam bi mu gën a rafete loolu ci la nekk ba bisu tey bii jàngalekat bii itam wax dëgg yàlla ni mu santee waa kër gi noonu lañ ko sante ndax waa kër gi day ñi ngi leen sante ñoom itam noonu lañ la sante ndax daara ji jikko ji nga fi wane moo tax nga mën fee ne
parce que sëñ daara damay wax ne sëñ daara bu dee nit war naa yaru ndax ku la jàngal bala ñu la koo wax danañ la wax ku la yar ba noppi ku la yar ba noppi sëñ daara bi li dong bi di njëkk a jël ci moom mooy ni muy toggee ni muy doxee ni muy waxee bala nga koo xam nga génn sant kenn ne ko xoolal ma dong yi ci luñ ne da nga jékki-jékki rek gis benn dong ñu ne ko yow yaay ustaas bi toogal ne li nga doon def rek lay def day jël këyit bi di bind yenn saa yi mu ne yenn saa yi mu jël yar bi yow li nga newoon rek booy bi ci lay ne li nga nekkoon képp ci lay ne bu fekkee da ngay dox di sëgg nii nga gis xale bi dox tàmbalee sëgg ñu ne buy ñëw naan bu fekkee booy ñëw nii ngay def nii xam nga sëñ Mamour bi mu ñuy jàngal dafa am maanaam nu ko yàlla dimbalee woon moom daanul bëgg di la bett ci façon boo xam ne xëy na rafetul day bëgg sutura gis nga boo nekkee ci looxoor day dox buy dox nag doo ko dégg moom maanaam dàll yi doo dégg dara day jékki-jékki ba xam ne léegi yegg se na mun gis nga bu ne rek ubbi gi ak bugg yi ñooy ànd bu ko defee nag nga xam ne yow du la ci fekk waaye nag dana la wér ne maanaam wëlbatiku gu toll ni moom dara xam ne yow am na ci loo newoon lu mooy lim la sant parce que gi mooy tax du la fekk ci loo xam ne xëy na boo ko gisee rus wala yu demee sëñ daara noonu lay def bu ko defee jikko jooju nga xam ne nag moom la sëñ Njaay amee ci daara ji moo tax waa kër gi fonk ko jox ko cër waaye nag wax dëgg yàlla moom itam xam na ne li ko dalee ci Baye Modou Cissé ba ci suuf amul ci kenn koo xam ne da nga ko maanaam xool nga ko bëtub xeebel suñ tànd xët dara meeg tànd soxna Awa ñëpp ñu ci bokk yam kenn ku ci nekk maanaam seen cër biñ ko jox xam ne moom xam na ne joxuñ ko seeni doom kon nag loolu yëpp nag bu amee Baye Modou Cissé la kenn mënut a fay yàlla rek moo am sa fay comme ni ko soxna Fatou Cissé waxee ci suba discours am bu rafet boobule kon lii la ma waa daara ji santoon man xam nga damaa mën a xaabaabal waaye rek kaddu gii ba nga xam ne maanaam moom lay yëkkati dafa nekk lu am solo parce que moo tax nit ñi daje fi mooy daara ji beneen bis topp nag mooy waa daara jëpp itam ñi ngi sant Papa Lay mii gis nga Papa Lay mii ñu nag moom ñoo bokkoon di jàng waaye kenn mësu ko yab man mii daan na ma toppal ndax ñoom ñoo ma jiitu woon ci téere yi samay darsu yu njëkk daan na ma toppal jàngal na ma sëñ Mahmoud daan na ma jox darsa ma dem ci moom mu may jàngal kenn mësu koo yab ngir jikkoom ji rafet Papa Lay mooy koo xam ne keroog ba ma ko xamee ba tey jii ba bisu tey bii ni ma ko gisee woon noonu laa gisee tey maanaam moom du soppi ko moom lisma mala yéen sërif la moom kaana la kaana maanaam moom xam nga baatu kaana fii ne loo sawar kaana ngay jàng sëñ bi nee na ginnaaw bi mu duggee ci marché bi mu ne ci la jàng xilaasu zahab ak miiras ba mu jeex ci moom loolu maa ngi fa woon miiras bi bu ñu ko jëlaan man la leen sëñ bi daan booleel mook sëñ am na benn kilifa gum daan àndal yitte maanaam ku ko ëpp yitte doo ko gis taw bu mel noonu nag soo ko amee Adama Cissé bu naree jàdd yoon wi du ko mën parce que day rus ñu dégg ko ci lu mel ci lu dul li Papa Lay ne Ibrahima su bëggee jàdd yoon wi noonu keneen noonu kon Papa Lay itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu defal ko jàmm moog rakkam yi jigéen ñi ak tabaarakallah waa kër gi yëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh